si ndigal li nga xamante ni xalif général da koo joxoon mu koy am kër gum doon ko liggéeyloo sa Dakar sa Colobane liggéey ba pare mbay war koo jébbal caabi yi tey Ndiéguène gan contentement ak gën mbégte nga am ba teew si bis bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد xam ne moo tax ñu jóge Thiès ñëw seet si ku tedd ki di Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des Tidianes ci xew des Mourides ci xew-xew bii nga xam ne moom la yàlla dogal mu am liggéey bu mu dénkoon Alxaaji Mbaye Gueye DMG bi yàlla dogalee liggéey bi sotti Alxaaji Mbaye bi ko sëriñ bi joxee ndigal li mu ñëwoon Thiès ca ñamu dëkkal ay mbokkam sàkku fa ñaan tàggoo fa doog a dellu songu liggéey bi bi mu sottee itam mu dellu si waat ci sëriñ Mouhamadoul Mounir di xalifa famille Ndiéguène xamal ko ne ko liggéey bi sotti na sëriñ bi juboo nañ ci ne war naa koo jox caabi yi mu yabaloon ñu ci xew-xew bi loolu mooy suñuy tànk fii ci Touba ci kër gii nga xam ne kër Serigne Touba la ñu fekk fii Serigne bu tedd bii di Cheikh Mountakha di xalif général des Mourides ñu am ci mbégte bu baax a baax di sant yàlla biñ ñëwee itam fekk nañ fi waa Thiès ak kilifa yoo xam ne ñu ngi jóge Ndakaaru ñëw ñoom itam ngir yàlla ak bés bi ñuy sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di ñaan xalif général bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi Alxaaji Mbaye Gueye itam confiance bi xalifa bi am ci moom ba jox ko confiance boobu yàlla na yokku yàlla na tàmbaliwaat yeneeni liggéey eggale ko ci jàmm ci barke yonent bi ci barke maam Serigne Touba.